doole doxul jàmm doo mën te duma yow sañ sa dama ko tàmm xool ma ci suuf ba ci kaw. Salut à toutes et à tous. Heureux de vous retrouver pour la 4e édition du défilé de mode de l'association des couturiers de Mbour à Sèvres. Comme à l'accoutumée, le process de ce grand événement culturel retrace l'itinéraire suivi d'une part par de charmantes jeunes filles, jeunes dames et dames, et d'autre part de gentlemen sénégalais. Pour s'habiller, bien sapés, partant de la créativité et innovation en costume select, moderne ou traditionnel, au modèle hommes et femmes taillés sur mesure, en passant par les accessoires glamour de notre ère. Les petits wàccaayu défilé bi ñu jàpp le 18 février def nañ le tour des stylistes yi nga xamante ni ñoo fas yéene présenté ay modèles kenn ku ci nekk def sa appel waaye itam daañ ñu joxaale avant goût ci li nga xamante ni moom la ñuy mën a xaar ca bés ba. ñoo ngi ci yoon bi jëm Kër Ball jaar ci route nationale bi ngir fekk ji Rokhaya Mané borom Rokhaya Mané couture fekk ko mu añ ba toog ci wetu sëriñam di ko ataayaal ñu dugg si mu dalal ñu wan ñu naka lay toogee ki élève am daal di joxe ay kàddu woote ak yëgle ca bés ba. asalaamaaleykum man la Rokhaya Mané couture maa ngi dëkk Kër Ball en face école primaire bi di leen xamal ne am na xew-xew bu rëy boo xam ne buy waaj a am le 18 février ñan ñoo woote waa ACM di woote waa département de Mbour région de Thiès di woote waa Sénégal yëpp ñu nekk au diaspora partout au monde di leen di xamal ni keroog lu waay loo bëgg a gis loo xam ne dina la jaaxal ñëwal nga fekk si ñu le 18 février. ñu jóge fa teguwaat ci route nationale direction 11 novembre ci ambiance dugg ak génn comme ni tailleur yi di dalalee ay clients ci la ñu seet si Souleymane Dabou borom Zul création ñu ngi ci biir atelier bi machine bu nekk di yëngu ñii di dagg ñii di jël mesure ña ci des di tapp bouton ñu tàllal ko suñu micro mu daal di joxe annonce am ak li muy waajal ci bés ba. waaw le 18 boobu mën naa ne suñu 18 la waaw bokkuñu ko kenn parce que moom ñu leen wax ñu xaar loo xamante ne surprise yu bëree bëri dafa am waaw le 18 bi moom dina wuteeg yeneen le 18 yëpp waaw lu garaaw la ñuy def foofu noonu incha allah ku bëgg a gis modèle bu baax wala modèle bu rafet rek boo ñëwee foofu noonu di ko fa gis yéen ñëpp ñu ngi leen ciy woo waa Petite Côte waa Mbour ñëpp ñu ngi leen ciy woo daal. sa client yi. waaw sama client yi maa ngi leen ciy woo di ci woo sama am di jaamu yi di ci woo sama xarit yi di ci woo sama nit ñu baax yi ñëpp daal ñu ngi leen ciy woo bawuñu kenn amul xaaj ak seen ñëpp lañ ciy woo. collection 2023 bi dinañ ko fa am yaakaar gis. waaw collection 2023 bi mën naa ne surprise lay doon bu ñëwee ba ci suuf ba di ngeen gis surprise boo xam ne mosoo leen ko gis ci àdduna modèle yu bees yi xam nga waaw mais duñu wax daal waaw bu ñëwee ba ci suuf ba incha allah di ngeen xam waaw léegi. tey ñuy continuer suñu yoon direction quartier Tefes Pape Cheikh duñu fa xaar kooku mooy borom polyvalent couture atelier bi yaa ngi lool ñu talal ko suñu micro mu joxe annonce am fàttali ñu importance su bés bi ak ni muy xaaree ay clientam ak képp ku nekk ci diwaanu Mbour tey dund moom. waaw le 18 février moom laaj nga ma question bu ma sawar le 18 février lu bëri mooy am muy grand défilé de mode bu waa ACM di organisé muy 4e édition défilé de mode bu ACM di organisé donc loolu mooy liy xew le 18 incha allah donc ñu ngi koy tàllal loxo waa Mbour yëpp di ci oo ñëpp le 18 képp ku bëgg a gis mode képp ku bëgg a gis taar képp ku bëgg a gis sañte ñu ngi lay jox daje relais 82 muy ci en face station 5 ñu ñëw ànd ak dundandoo ak waa ATM bés bu rëy boobu ak guddi bu mag boobu nga xamante ne nii lépp ci sañte lañ koy def comme niñ ko daan yàgg a def. ñu jóge fa tegu ci yoon bi jóge marché soriwul dara armeel yi Ibou Ndaw mag ñu fay xaar borom Yves création kër Serigne Fallou couture ginnaaw ci lu yàgg mu nekk président yàgg a organisé te xam lan la mbir mi di doxee mu jox ñu ay kàddu woote ak yëgle ak importance su bés. le 18 février la bii baax le 14 la doon mais bii baax le 18 février la journée Saint-Valentin lañ koy déjee parce que sa 14 lañ ko doon def te comme bii dafa tombeek jour ouvrable ñu yóbbu ko ci weekend bi pour ñëpp mën a ñëw comme niñ ko waxee rek niñ ko daan defee bii mooy 4e édition donc di ci woo ñëpp Mbour yëpp Yves création nag comme ni mu fa daan présenté woo la fay présenté woo rek indiwaat yu bees tàq yu rafet yu doy waar réservé nañ lay ay surprise yu bare ku ci ñëw comme ni ngeen daan ñëwee rek di nga kontaan te ñu ngi xaar ñëpp Yves création comme ni ñu ko xamee aussi ci prêt-à-porter ci aussi ci coupe sur mesure ci loolu lay dox ku ci bëgg daal bépp modèle boo bëgg muy yëre góor yëre jigéen yëre xale broderie simple tout lépp la ñuy def ñun on est prêt pour tout quoi lépp ku def sa commande rek dinañ la ko livrer à temps aussi it respecter le liggéey bi le maximum possible pour nga kontaan parce que seen kontaante moo ñu fi bàyyi te loolu donc moo ñu fi tax moo ñuy motiver chaque jour de plus
waaw di leen ziaraat di leen màggal di leen wax ne leen bis bi benn bis la muy le 18 février kon yéen ñëpp da ngeen teew. ñu génnaat tegu ci yoon bi mel ni ku jëm robinet Abdou Mané jàdd ca tali ba mel ni ku jëm lycée ci la ñu Adama Ndiaye di xaar kooku mooy borom Oscar Couture ci kàddu yu gàtt mu daal di woote wax ñu fa bis bi toll ci moom ak naka la koy waaj dooleel mode ak dundal artisanat loolu moom mooy taxawaayu ACM fexe ba styliste yi nekk benn di yëkkateendoo ak di tegandoo loolu moom moo tax 4e édition bi am benn cachet bu spécial. mooy xaar moom incha allah rabbil seen bii mooy jukuraat mooy 4e émission ñu koy def. yàlla def ren ñu fekkewaat ko di ci woo si ñu sama client yëpp ñëpp daal maa ngi leen ma boole waa Mbour yëpp bàyyiwuma kenn ak waa ACM yeeg yëpp di nuyu ñëpp mbokk yeeg yëpp jàmm yeeg ñu fekk ko dëgg ni déwén. waaw bés bi moom bu ngeen ñëwee bu soobee si mbooloo lu ngeen gis lu mës a gis bu ngeen mës a gis dana wuteeg yi passé incha allah da ngeen gis lu mucc ayib incha allah rabbi ñu tegu ci yoon bi jëm Sali ñax-ñaxal soriwul dara ak croisement hôpital soo doxee lu toll ak 200 mètres jàdd sa ndeyjoor Oumar Ndior mag ñu fay xaar kooku mooy borom Ndior Couture ñu fekk élèves yi kenn ku ci nekk ci machine moom itam mu am expérience lool ci wàllu défilé woo ay clientam waa dëkkam ak képp kuy soppe. asalaamaaleykum waa Mbour waa Sénégal yëpp nuyu naa leen ziar leen le 18 moom du yomb ndax suñu bés boo xamante ne dañ kaa yàgg di préparé bugg nañ faa indiwaale sax li ñuy wax mode de la Korité incha allah. bu soobee yàlla daal kenn du mer ñëpp ay kontaan incha allah naa leen maa ngi woo sama client yëpp di woo sama xarit yi sama dëkkandoo yi fàttewuma kenn daal di woo waa Fatick nag ndax man waa Fatick ba si dëkk bu ñuy wax Mbelaka Diaw ñoom yëpp maa ngi leen di invité. ci même yoon bi ba ñu ñëwee ba immeuble Petit Gueye jàdd dugg koñ ci wetu école Kocc Lamine Gueye mag ñu fay xaar kooku mooy borom Al Amine Couture très élégant mu dalal ñu waxtaan ak ñun sànni ay kàddu woote ca bés ba ak lan lay préparé. le 18 février nag waaw benn bés la benn date la ci bés bi ñu ngi woon ñëpp incha allah le 18 février au relais 82 incha allah ñu ngi leen di réserver ay modèles yu nice incha allah di ko ñëw di nga gis défilé bu nice waaw défilé annuel la incha allah waaw ñu ngi woo ñëpp incha allah ñu ngi woo waa Koñ bi waa Mbour waa Saly waaye ñu ngi woo ñëpp waa Dakar. incha allah daal bu ma ñëw di nga gis ay sañ-sañ yu rafet incha allah. sa client yi. waaye maa ngi woo samay client waaw di woo képp ki nga xamante ne pare nga ci jàppale Al Amine Couture ñu ngi lay woo incha allah le 18 février au relais 82 waaw bu ko kenn rafet incha allah. léegi waxal nga. ci diggante bu sorewul dara ginnaaw ba ñu dawee tuuti ñoo ngi ci biir Grand Mbour fekk ji Basirou Ngom kooku mooy borom Afia Couture timis gaa ngi dugg mi ngi commencé lëndëm ñu fekk ay maçon yu liggéey ba wàcc toog ci bunt ba ñu tooñante ak ñoom tuuti rek kuy jaay was ñëw ñu daal ci naan kaas dugg ci biir atelier bi fekk xale yi ku nekk ci sa machine Basirou Ngom yëkkati fa ay kaddu wu yëgle la woote ak importance su bés bi fa mu toll ci moom. le 18 ñu ngi ko waajal baax ndax fekk mu nekk feetu tëjee war cee def loo xam ne lu mucc ayib lay doon ñu bëgg cee wane ay modèles yoo xam ne yu différent lay nekk yoo xam ne dafa méngoo ak jamono ndax ñu mën cee bégal suñu clients yi nga xam ne ñu seetaan si ndax bu woote kat da ngay teg dara ci loxo ñu ñëw teew si waaw di wax ne le 18 moom ñu ngi ciy woo ñëpp képp koo xam ne client nga ngay sol yére rek même boo nekkul client bu ñuy ñëwal sax nga teew rek ñu ngi lay woo képp koo xam ne yaa ngi yeewoo bu wala ngay dégg suñu woote bi rek ñu ngi lay woo di woo waa fans yi di woo client yi di woo ñi nga xam ne ñooy soppee ñëpp rek ñu leen di wax ne le 18 ngeen teg incha allah ñu présenté leen ay modèles yoo xam ne yu rafet lay doon ñu mucc ayib incha allah. waaye diggante Grand Mbour ak quartier Médine route nationale bi rek a dox ci seen diggante ci lañu fekki nag la grande dame di Mame Kodou borom Aram Couture mu woo ay clientam pare pour présenter leen sa nouvelle collection 2023 tekki nag woo ay clientam ay mbokkam ak i xarit. ñu ngi leen ziar man la Mame Kodou Diouf borom Aram Couture waaw di leen jox yéen ñëpp dox daje le 18 février ñëpp sama client yi ñëpp maa ngi leen ciy woo. ñuy waajal nag biir bu doy waar bu nga gis sañ-sañ bu riis ñaw bu rafet nga am classe na nga ñëw le 18 ñu leen di xaar ñun ñëpp ñu leen ciy woo. léegi collection bi nga xam moom ngeen di waajal ci 2023 bi yu bees tàq yi aussi danañ ko gis. waaw lu bees tàq kay 2023 bi moom du yomb ndax dañoo dugg ci année bu bees dañoo war a wane lu bees tàq
ku ko soxla rek le 18 na nga ñëw fii si Relais di nga gis lu doy waar. ban appel ngay wax waa Mbour ak say client. ban appel maa leen di woo ñoom ñëpp ci bis bi waaw ak waa Mbour ñoom ñëpp maa leen di woo yéen ñëpp ngeen teewee ko fekkee. sa client yi nag. sama client yi bàyyiwuma kenn ñëpp laa woo ñoom ñëpp a ñëw incha allah bu neexee yàlla. Une seule date à retenir, le 18 février 2023. Pour le Relais 82, à partir de 20h, entrée unique 3000 balles. Nous avons avec l'association des couturiers de Mbour, ACM.